يا مكرم الضيف جارا كان أو زارا يا ماحيا عن قديم قبل أو زارا ناداك في البر بعد البهر خادمكم واليوم قلت له بالله ما اختارا أكرمت بقراء أمن وتكرمة فهذا عن جملة الأسواء أستارا خليت أنت والرضوان قبل كما حليت بمنى الدارين مبرارا بقندها سيره لله مرتديا عنكم وقد حاز أنوارا وأسرارا أمن من سقاء فائزا أبدا إلا وحبا لكم لا يدخل النار نال المنى مع صفا ما بعده كدر من مصدر من عند البحر دينارا من هستر الله كخيط انتقت أبدا àllarba fukki fan ak benn ci weeru mars 2021 dëppoo ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor wi nu nekk daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa ju mag ji doon yóbbu ay ndogu ca Mbàkke ci barab bi nga xam ne fa la ñuy toppatoo ñi nga xam ne dañoo am wéradi xel waaye it ca kaso bu Mbàkke mu doon jëf joo xam ne at mu jot dañ koy amal saa su weeru koor gi dikkee waaye ndogu yi nag barab yi ñu ko yóbbu ñañu fu fekk rafetlu nañ jëf ji bu baax di yëkkati ay kàddu sant ñeel waa daayira bii di nuyuwaat waa daayira bi waa Muxaddamatul Xidma ci ndogu yi ñu indil les pensionnaires de la maison d'arrêt et de correction de Mbacké comme ni ma ko waxee sànq ba ngeen di ñëw dafa nekk ay kàddu remerciement parce que yéen mën nañu wax ni ci kër yi ngeen bokk parce que loo xamante ne chaque année yaa ngi koy def mënuñu wax ban at ngeen ko commencé def ça montre que yéen ci établissement pénitentiaire de Mbacké ngeen bokk di leen wax sànq rek comme niñ ko waxee woon sànq ba ngeen doog a ñëw rek di leen remercier ci lii ngeen def parce que lii moom li ñu faral di wax bu dee dañu ay bonne volonté yi ñëw pour dimbali les pensionnaires de la MAC de Mbacké mënoon nañu ci bañ a fekk parce que ku ci nekk ay objectif am aussi ku ci nekk ay priorité mais suñu gisee seen objectif wala seen i priorité nekk ci dimbali les pensionnaires de la maison d'arrêt et de correction de Mbacké dañ koy def lu dul di ko rafetlu di leen remercier au nom du directeur général de l'administration pénitentiaire parce que muy kilifa gi di leen wax merci di leen wax jërëjëf. Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moo jiite woon délégation bi li ñu xamal ne ndogu yii kat ñi ñu ko indil dañoo doon ñoo xam ne wareesu leen a fàtte ndax ci njaboot gi lañ bokk rawatina nag ci weeru koor gi nu nekk. ñi fi nekk ci njaboot gi lañ bokk mën naa doon rakk jarbaat mag nijaay wala lu mën a doon mën na ko doon te ñooñu ñenn lañ ci famille bi buñ jógee fii. te yàlla na leen fi yàlla gaaw a jële ci ñun la ñuy dellusiwaat ci famille bi la ñuy dellusiwaat ci société bi la ñuy dellusiwaat kon nag war na ñi nekk ci biti li ñuy def muy yu baax war nañ leen ci fàttaliku wan leen ne ñi ngi leen di bàyyi xel ba léegi loolu xëy na dana def ci ñoom ñu xam ne kon société bi bàyyiwuñ leen ñi ngi leen di bàyyi xel ba xëy na correction bi nga xam ne moo tax kër gi jóg loolu dana ci jouer rôle bu am solo ndax dañ leen bàyyiloo xel ne ndekete société bi bàyyiwuñ ñu njuumte la woon njuumte nag ku ko def dinaa war a won ne la juum nga ndax yonent bi moo ko wax ne bu sa mbokk juumee da nga ko war a wax ne ko juum nga wala keneen ku mën a doon ñu ne ko sa xarit bu juumee wala sa mbokk mu ne da nga koy war ne ko dangaa juum pour mu rectifier njuumte gi kon taxawaay bi ak yitte yi ak li jëf ji ak place bi yëpp loolu rek lay wëndu ñu ngi leen di ñaanal itam di leen sant itam bu baax baax ndax ñoom ñi ngeen nekkal fii li ñu wax dégg nañ ko yéen a ngi leen di bàyyi xel di leen toppatoo yërëm leen itam di doxal seen rôle bu baax a baax moo tax xëy na ñoom ñu waxee ni ñu waxee sant leen bu baax a baax gërëm leen bàyyi xel seen liggéey loolu nag ñun buñ ñëwee dégg loolu itam dañuy gën a sant yàlla bu baax ndax liñ ko waxee rek njaboot gi ñoo fi ne njaboot gi nag nit ñu ko téyele danañ ko yëg kon nag ñoom njaboot gi bu ñu waxee ne téye nañ leen téye bu baax dañ leen di gën a sant bu baax a baax leen jéem a gën a encouragé
di leen ñaanal itam suñu borom defal leen ndam yokk seen garaat ba fu ngeen bëgg ci àgg ci liggéey bi ngeen àgg fa di sant itam kilifa yi seeni kilifa di tàmbale ci directeur bi ba ci kii fii mujjee ñëw ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm jërëjëf. bu weesoo waxtaani diine yi nga xam ne dinañ ko amal ci jumaa ji ak ndogu yi daayira Muxaddamatul Xidma dinañu amal ay jëf yu am solo lool ci weeru koor gi yu mel ni yi ñu doon amal tey jii maanaam defar ay ndogu yu mucc ayib di ko yóbbu ci barab yi nga xam ne ñoom dañ ko yittewoo te ñu leen di faral di fàtte. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله علمتني الغيب حتى صرت منتبها